yonti yàlla Muhammad mu gënee ko pour ñun ñu mën koo jëfandikoo moo tax xalaat yu rafet yépp nit di am rek ci yonti bi la jóge moo tax ñu koy magal xam nañ guddi gu ñuy magal parce que comme guddi gi la yonti bi judd te bu tugoon te yonti bi képp ku taxaw di wax laa ilaaha illallaah rek yonti bee tax ku taxaw ne da ngay julli penku yonti bee tax ku jàng alxuraan yonti bee tax ku xam jàkka yonti bee tax ku jur doom xalaat ne naa indi ilimaan ñu tudd ko yonti bee tax ku sol mbubu yonti bee tax mbub mu weex yonti bee tax ku xam waxi salaamaaleykum yonti bee tax yooyu yëpp ay mbir la yoon dox faatu ci àddina kenn yoratu ko waaye njool Makka yàlla def ko nit ku mat ci ñaar fukki at ak juróom li lépp wàcc ci moom ci la defar àddina dal di leen tënk ci sumaay leer yoo xamante ne kenn ku ne foo toll rek di ab jàmm loolu tax guddi tey ñu koy màggal juumuñu te itam Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man anfaqa fii képp ku ci dépassé maalan alal bi xayri sarafi ci lu ay caaxaan wala bi xadri dirham bu dee benn dërëm la sax daf lay jëriñ waxuma nag ki nga xam ne dafa dépensé dërëm ci ay caaxaan waxuma nag ki nga xam ne dafa maye xaalisam ci lu ay caaxaan waaye képp koo xam ne ñiy jàng da nga tàngal café di leen jox Sëriñ Tuubaa ne na yow moom sax borom gënal ngay doon ki nga xam ne dafay déglu toog rek di déglu ay jàngam bàyyi jàng yi bàyyi nelaw dem di déglu jàngee rek nee na kooku day jëriñu keneen bon guddi la goo xamante ne lépp lu xew ci mbaax ci yonent bi la xewee lu xew ci mbaax rek boo gisee jigéen nangoo sëyi ci yonent bi ko dogal waaye jigéen daawul jóg kër papam waaye yonent bi moom fa la jaar ci ndigal yàlla parce que lépp moo ko wax waaye yàlla moo ko ilham mu wax ko parce que leer yépp ci moom la jaare ni nga gisee poste courant fa la courant bi jaar doog a dem nag ci potu lampe yi sarwe ko kër yi sarwe ko compteur yi sarwe ko lampe yi waaye bu fekkee dafa jóge poste courant dafa def directement rotation du mën a taal frigo parce que yee yàq frigo bi bu jógee directement rotation du mën a ñëw ci lampe yi di takk waaye foo mu jaar poste courant mu wàññi rotation bi man yonent yàlla Muhammad mooy leer bi nga xamante ne moo dakku leer yooyu yëpp dar koy charmer ba ñu mëntee jot kooku nit ku mag la koo xamante ne moom la yàlla yónni pour ñëpp bañ nañ ko tey ba li ko yàlla mayu ko kenn parce que da ngay gis tey kuy nett li yonent bi juddoo ñu lay jox xaalis te képp kuy nett li sa baay juddoo nga gàddu wet ni yonent bi doon takkee jabar ak ni mu ànd ak ni muy doon jegee jabaram sax nit ñaa ngi koy nett li ñu leen di may xaalis waaye tey ku sa papa ni muy jegee jabaram ku la ko waxoon léegi mu baax gis nga ko waaye yonent bi def ko bind dañ ko bind ngir rek ilaa kaafatal linaas ngir yónni ko ngir jaam ñépp kenn ku nekk xam sa bopp xam li nga war a def xam li nga war a def xam fi nga war a jaar xam foo war a jaar loolu yépp yàlla may na ko yonent bi moo tax ñàkk yar bi ci àddina bi yépp réere yonent bi la moo tax fale caayee ma doon wax ne sin daara boo xam ne du wax te ñépp yaakaar la musiba rek day am yonent bi daf doon wax fa sekkir ina sikra tanful mu'minina na nga waate ndax waaraate day jëriñ ni gëm yàlla bari na nit na muy dundee dañ ko waarewul parce que da ngay nekk koo xam ne mën na lay jóg nga bàyyi ko su maa doo ko defal dara au contraire sax nga koy lor te yaakaar ne foofu mën nga cee def lu yàlla nangooti yàlla dootul la nangu dara parce que kenn ku ne kalaamun qadimun laa yumaaluhu samaahu wax bu njëkk benn wax kenn ko ëpp doole sa kilifa tànk tegoo ko mooy dara lépp loo waxati ne la yilif naa ko da ngay kacc waxoo benn dëgg nit kilifam moom daf koy yilif dafay nangu ñu yilif ko mu doog a mën a yilif leneen yàlla daf lay nangu leneen boo déggee yàlla ne ngërëmal yàlla moom ci ngërëmal waajur bu waajur gërëmee yàlla gërëm bu waajur xarabee yàlla xarab waajur mooy kilifa rek tant que kilifa moomu gërëmut dara ci yow wax dëgg fa yàlla boo julli tam julli gi du nangu boo koor gi du nangu
parce que loolu desit la li gën a wér mooy li nga jàkkaarle ki la yëlëf mag la sut la kooku il faut nga jox ko gëdam moo tax yonent bi daawul noppi di wax ak jigéen ñi daawul noppi di wax ak góor ñi daawul noppi di gindi nit xam nga gindi nit dafa jafe waaye gindi nit moom rek la ñu yàlla sant parce que gindi nit ba mu nekk nit dara ëpp ko doole ñu bari tàdd na nag moo tax maa ngi doon wax léegi rek léegoo-léeg kañaan goo xam ne nit ñi duñ ko xam parce que yow da ngay futteeku def loo xam ne kenn mënu ko au lieu que ñu ne la yow de gañe nga yow li nga def kenn mënu ko gën lay encouragé nga gën a góorgóorlu ndax nga am sa njëriñ doo ko def duñ la ko def de dañ lay wax ne li laa yore mun a talalal nga talal mu gis ko mu fel ko mu daanu mu sotti ci suuf yéen ñaar ngeen am te am na loolu am na ñu mu jot ci àddina ki góorgóorlu ba def lu kenn mënta def su ma àdduna bakku ko malaaka yi bakku ko su ma jëne yi bakku ko nit ñu baax ñëpp bakku ko au lieu que su ma nit ñu bon ñi nag nga leen di jege ñu dem découragé loola yàq la benn nga ngi defoon nga def ci suuf dal di toog em ak ñoom loolu bari na ci tey bari na loo xam ne nit bëgg na ko te mënu ko am bari na loo xam ne nit mun na bëgg na ko waaye nag mënu koy def waaye yow mi ko def ba pare yow la iblis di ñëw nag teel loolu la yàqal la ngir nga amal ñi ko mënta def def ne xaalit yombul xaalit nga yeewul ba yeewoo jë daal di wàññeeku ba ñëm mu téye ko ba jëriñoo ko loolu mooy nit ku mat te lu baax li nga am mënoo ko téye itam day yàq rek jox la tool góorlu ba xaar ba yàlla léppay mujj yàqu la nekkee baatin dama dégg benn waay ci wax ci télé bi xam nga ki dem ba ànd ak sëriñ ñeent fukki at xam nga ne loolu mooy ngor gën a rafet ànd koo xam ne mooy xaar yàlla ak ngore ak xaar yàlla am na ñu bëri dëkkatuñ ko ak xaar yàlla ñu bëri dëkkatuñ ko day ci dëkk yooyu la yonent bi moo ëpp képp koom-koom yàlla jox rek di nga am teraanga bon nañu góorgóorlu bañee kam te fausse naa adduna jublulaayi wax balatu dunya ilaa xam te de bay naa adduna jublu yàlla du ma ko baax da sawja maa ko bata dama ko bay complètement na dem seet booru mbula ñu xatax na dem seet ñoo xam ne amul benn njëriñ loolu yëpp day nekk dangeen dema dem ba am loo xam ne moo tax xam sa bopp ak xalaat lu am solo la dafa am barab boo xam ne boo ci duggee rek yàlla la neex moo tax barab boo ko duggee xam ne fi nga dugg da nga war a góorgóorlu baax nga xam ne bépp garaat kuy génn rek sa garaat mooy gën garaatam bay yu nekk daal metti woon na trop te lu ne dëgg rek yaakaar naa la Cheikh Rafal di wax naan lu dul Cheikh Rafal biir na dégg naa ko ñun ñii presque lu dul loolu la dégg nañ ko parce que foofu xam nga ne bu fekkee yow amoo fa mbokk mooy loolu jamono tey boo nekkee ci dëkk amoo fa mbokk xam nga lu bon lu ne yow lañ koy jël lu nekk dégg nañ ko bare waaye dara xamoon nañ ne garaat bu ñuy génnee moo gën ci garaat yi rek loolu taxoon ñuy muñ di góorgóorlu di muñ ba tey metti woon na lool waaye incha allah day neex rek bon yéen itam yoon waa ngi noonu yoonu yàlla amul tayal yonent bi bu doon tayal yaakaar naa ne dina doy waate koo xamante ne su maay dem na sonn ba xamatul fu jëm ba ay saabam ñu leen di rey makka di leen toroxal benn su maay mu jël ñu bëri su maay yebaleen ci ci buuru catholique ba fa nekkoon keroog buuru catholique ba bagaay teewee mu ne lu seen tànka mu ne yonti moo ñu fi yebal mu ne waaw kooku yonti la mu ne waaw yonti la moom mu ne lu mu def ci yéen mu ne ñun de kooku fekkoon na ñuy lekk mett waaye moo wax ñun dañu bàyyi lekk mett moo fekkoon ñuy njaalo di tux sangara di naan sangara di def ay caaxaan yooyu yépp mu dindi ko ci ñun gis nga ko fekkoon na tegul suñ bopp muy dara mu yëkkati ñu aar ñu ba def ñu nekk dara xam nga discours boobu moom la ñi yontu yàlla Mohamed ñam yebaloon ci labe ba loolu lañ fa jële discours boobu
loolu lañ ko wax bu ko defee labe ba dafa obligé aar leen ñu nekk mu dal di jël ñeneen yebal feneen waaye daf ko doon ñëpp mën nañoo daw ba mu des yow Muhammad yow moom doo daw mukk bon ni la Muhammad def ba su ma dem seeti xeeti ndeem dañ ko booleeg xaj ak ay gune ñu koy sanee xeer parce que ba mu ooyee nijaay ju njëkki daf ko wane ko man day na mu ngeen dimbali ma ndax man yàlla daf ma yónni te aw fenn fu ma la nga am ñu ne ko mu ne yow lii moo tax nga dajale noonu yow xalaku nga daal di jóg bàyyi ko mu dem ci keneen ki wax ko keneen ki ne ko loolu nga bëgg waa bàyyil ma ñëw ci la dem ut ay xaj ak xayra ak ay dof ñu topp yonent bi di sanee xeer di ko kisi suuf di sanee xeer di ko kisi suuf su maay ba door ko xeer ci bopp ba yonent bi daanu su maay ñu foofu dafa dee fekkee su maay deret yonent bi bu laalee suuf rek su maay àddina foofu day yàqu yonent bi di kaf deret jooju di ko bañ mu laal suuf Jibril ne ko ñaanal sa borom xeer yépp dajaloo daj daanu ci kaw ñi ñu dee mu ne deet bàyyi leen ñii dañu xamul dinañ jur ñoo xam ne dañu dugg ci islam xam nga coono boobu nga daj coono boobu Makka ba dem ci sa xeet yaay dajal coono boobu ba del seet Makka xam nga loolu dara gën a koy métti te ba problème boobu laa cay am dem nañ ci yonent bi ne ko bu fekkee ne day xaalis nga bëgg bàyyi ñu jox la xaalis joolal la xaalis ba mu ëpp la taxawaay te nga bàyyi li ngay wax yonent bi ne leen li nekk Makka ak Medina ay doj bu ngeen ko suppoon urus ak xaalis du tax ma bàyyi li may wax ñu ne ko bu fekkee da nga bëgg a faru buuru Makka bàyyi ñu far la buur te nga bàyyi li ngay wax mu ne bu ngeen ma boolewoon def ma buuru Makka ak Medina du tax ma bàyyi li may wax ñu fekkee nag fekkee jigéen nga bëgg jabar seetal ku la gënal ñu takkal la ko te nga bàyyi li ngay wax mu ne leen bu fekkoon da ngeen dem àjjana indil ma uurul ay ni takkal ma ko du tax ma bàyyi li may wax te gis nga am na ñu bari léegi boo leen talalee xaalis nañ meloon dootuñ ko mel xaalis rek boo leen talalee nguur nag pare na moo tax li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku bugg ñu xuñul la mbootum laa ilaaha illa dangay bàyyi àddina bàyyi bu wér bon kay loolu nit ñi bare ci àndi dañ la ngaamu àddina ku la ngaamu àddina nag bu ko boolee safara ak ndox wax dëgg fa yàlla boo jëriñul yaa ko teg sa bopp safara ak ndox mënta bokk benn paan il faut safara si fay safara si ngis wala ndox mi fay bon leeru laa ilaaha illallah noonu la demee leer la boo xamante ne képp koo xam ne dañ ko bind yaakaar ne jàng naa tey rek am naa jumaa xam naa yàlla xamoo yàlla képp ku yaakaar ne ilimaanu jumaa laa xam naa yàlla xamoo yàlla képp ku yaakaar ne Sëriñ Tuubaa mooy sama baay xam naa yàlla xamoo yàlla ku yaakaar ne Seex Tijaan mooy sa baay xam nga yàlla xamoo yàlla parce que Sëriñ Tuubaa def na asraaru ak famine ak tub tafi mboot mi dafa noppu kenn du ko bind ci kayit li kulu si tasoo fi bindkat yépp buñ tase woon kenn moom te bind asraar laay mbootum laay laay ci kayit xunaali kaw ni siri baxral xamir dafa ne ci biir géej ci xóot-xóotu géej waman yooyu tas fala sita damana talaqal dunya ku bugg ñu xuñul la ko da ngay bàyyi àddina bàyyi bu wér léegi nag nga la ngaa moom àddina ne xam nga yàlla du mën a sotti jamono tey nag liy maye ngërëmal yàlla ak liy maye barke xel nanguwut ko parce que dem ci seen du ko sukkal di ko raamal xel nanguwut ko ñu oola nga uyoo beneen sant bu dul sa sant baay xel nanguwut ko gis nga ko nit bu la yónnee nga daw dem xel nanguwut ko waaye loolu mooy maye ngërëmal yàlla jaamu yàlla dafa bokkul ak topp yàlla da ngay dem toppi nit yàlla yàlla moo ne yéen ñi ma gëm na ngeen ma ragal te uuti ki leen indi ci man kay yóbbu ci yàlla nag mën naa nekk sa baay mën naa ñàkk nekk sa yaay waaye lu mu la sant da nga ko war a def parce que boo ko deful doo àgg fa nga jëm dafa mel ni docteur bu fekkee ne da nga feebar ba dem ci docteur ne ko man dama feebar léegi bu la nee sumel sa tubéy doo werante bu jëlee siiso itam di bënn sa biir bi doo werante parce que da nga war a faju bon noonu la sang mel
moo tax topp yàlla bokkul ak jaamu yàlla ci xel ci jàkka ji ak jumaa ji fa lañ ko nekk dañ ko borno suba teel boo buggee julli lu dépassé ñaari rakk sa julli du baax tisbaar boo buggee julli lu passé ñeenti rakk sa tisbaar du baax takkusaan noonu timis boo buggee passé ñett du baax dañ ko borno weeru koor bu weer wi passé boo wooratee coobarewu la aj makka bu passé da nga mën a umra ji waaye baatub laa ilaha illallah yàlla daf ko soxla guddi soxla ko bëccëg soxla ko boo nekkee duus ba boo jegee sa jabar sax dañu soxla baatub laa ilaha illallah bañ nañ ko même bu fekkee ne jigéen gis na baax dañ ko wax bayil julli waaye kenn du ko wax bayil baatub laa ilaha illallah te baatub laa ilaha illallah boo demee ba tey mënatoo taxaw dañ ne na nga weeru boo mënatul weeru na nga toog boo mën a toog na nga tëdd te yaakaar naa julli boo ci dindee taxaw dindi ci weeru ba mu des tëdd julli naatu ko baatub laa ilaha illallah moo fay des baatub laa ilaha illallah boobu moom la yàlla soxla ci julli aqimu salaata li zikri jóg leen taxawal julli ndax ngeen tudd ma julli dafay fekk ñaawteef ak lu ñu sib waaye wala zikrullah akbar tudd yàlla moo gën a mag lépp tudd yàlla boobu gën a mag moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ama doomu zikru foo akbar min kulli ma kaana murid yusiru murid lépp lu muy wax mbaa mu koy jëf wax laa ilaha illa moo ko gën a mag xat qultu salika bila israari wala ubali bi sabilin ka lii wax naa ko te waxuma ko ndànka faale ma ko gëm faale ma ko weddi li ma wax rek ay dëgg Sëriñ Tuubaa moo ko wax kullu man saalini fali jawab ku ñëw pour laaj ma lii ma wax nag dinaa la tontu qabla wala tujaadil ahlil kitaab yàlla bu muy laata wax ne bu leen werante ahlil kitaab dafa njëkk wax ne wala zikrullah akbar tudd yàlla gën a mag lépp te dara gën a tudd mën a mag tudd yàlla moo tax sharia yonent bi nee na santaane na juróom-ñaar fukki mbir ba ci gën a mag mooy wax laa ilaha illallah ba ci gën a tuuti mooy nga fekki xeer ci yoon nga xam ne ku fa jaar mu fel la nga dindi ko bon baatub laa ilaha illallah njariñ bi ci nekk mooy tax nit ki nekk jullit waaye reer ba suur ne maa ngi seede ne dara amul lu dul yàlla ñu naa la fi mu nekk nga ne xaw ma ko yow sa seede nga wér da nga wax waaye seedewuloo la ngay seede da nga koy xam da nga koy gis parce que képp ku dem tribunal ñu naa la sa seede nga indi gumbo dañ naan gumbo motul seede bon nit ki mënta seede lu mu gisut waxe kese moo fi nekk ak loo xam ne wattee ay alxuraan li la soob rek pour nit ñi fonk la di nga def tout pour nit ñi fonk la di nga def tout pour nit ñi yaakaar la te boo tëddee sa gëgënaay xam ne mënoo dara ci yàlla waaye di nga nax nit ñi na benn yaakaar la foog ne dara nga te fekk xamal nga sa bopp ne doo dara fekk xamal nga sa bopp ne xamoo dara parce que jàng téere bi aay yi amul benn boo ci ñemee waat parce que xamoo ca dara da ngay jàng rek te wax yàlla nga jàng wax yàlla neexut a firi de parce que yàlla baatin la yàlla boo ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni borom ñaari penku yi ak borom ñaari sow yi te yow mi jàng alxuraan gisoo ñaari sow gisoo ñaari penku rabbul maxaarib wala masaarib borom penku yu bëri ak borom xarfu yu bëri te yow gisoo fi xarfu yu bëri gisoo penku yu bëri yàlla baatin lay wax yàlla waxul ak saay bon nit koo xam ne baatin saay rek kese lay dund na ko leer ne na defaru jiwaat afaa mu jéem a yar kenn Sëriñ Tuubaa nee na min a tabaquru fi ilmi sharia maa ilmi haqiqa min qabli riyaadaat nit yàlla day géeju ci xam-xami sharia géeju ci xam-xami haqiqa balaa moo jéem a yar kenn waaye boo jéemee yar te xamuloo haqiqa xamuloo sharia nee na li nga yar yëpp bu yomal xiyaame day xool istirtiyaal ma isaadi min qabluhuma jaalibaatul qururi ma shaqa nee na loolu day tax ba bu yomal xiyaame la nga yar yëpp day xool day mel ni tool bu baaxul rek tool bu gàtt noonu lay mel liggéey ba perte bon nañu góorgóorlu xam ne yàlla du wax waxeet yàlla ne xam leen ma njëkk door maa jaamu ku ma xamul mënoo may jaamu wa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni soo ma xamul mënoo may jaamu bon bu kenn julli foog ne julli ga mooy jaamu yàlla bu kenn di xoor
foog ne koor ga mooy jaamu yàlla bu kenn tumoon koor foog ne yaa ngi jaamu yàlla tant que xamoo yàlla loolu du jaamu yàlla ci yow tant que xamoo yàlla loolu du jaamu yàlla ci yow tant que xamoo yàlla loolu du jaamu yàlla ci yow doomu aadama xam yàlla nag nekkul la da ngay appa pare yàlla kenn du ko appa pare kenn du ko appa pare da ngay xam yàlla lañ wax Moussa Ka nee na xam yàlla xam fu mu teg yonti war na ku ne ku leen xamul yàlla ba xam ko yàlla jamono tey nag ku tudd xam yàlla sax yow la ñuy dawati léegi bon jamono yàqu na comme kiy waxtaane xam yàlla moom la ñuy daw te yàlla ne xam leen ma njëkk door may jaamu yow nga ne dinaa jaamu yàlla tudd ko xam yaa ngi ci loo xamul de yaa ngi ci loo xamul de yaa ngi ci loo xamul de yàlla dana xam ma njëkk door maa jaamu nga ne dinaa la jaamu te du ma la xam wala nga ne may jàng alxuraan xam naa yàlla alxuraan benn la yàlla alxuraan du benn yaakaar naa boo ne asamaawu asamaan boo duggee sa biir néeg ubbi sa téere ne wa samaay asamaan boo buggee gis asamaan di nga tëj sa téere bi génn ci biti xool ci kaw gis asamaan bon nga xam ne boo yemoon sa téere yëpp doo xam asamaan yaakaar naa bu fekkee ne tey da nga tëj sa téere ne wa samsu jant bi da nga tëj sa téere génn ci biti xool ci kaw doo nga gis jant bi bon nga xam ne jant bi nga jàngoon sa téere bokkul ak jant bi di leeral léegoo leen nga bind gis allahu ci biir téere bi allahu boobu bu la neexoon tey nga bind ko sa loxo di dox moom waaye allahu xam nga ne boo ko gisoon xam nga ne xëju ci yow waxatuma sa loxo loolu yëpp nit ñi duñ ko xalaat ngir gumba te xol yee gumba xol yi dañ gumba ba gisatuñ dëgg naqa saxalan rek la ñuy gis naqa saxalan ak ay caaxaan la taxoon yonent bi ñëw nag loolu du ay caaxaan yonent bi nga xam ne saabam yi dañ doon xëccoo dee tanaasa mawtama kullu minhum suja ñoom ñëpp dañ doon xëccoo dee ngir njambaar xatalu man xatnaha woo safihu sufiha ata xubaaru sattaha bayna jawaari wakkaha ñooñ nga xam ne xare Badar yàlla dafa tawoon waaye dañ dóorante jaasi ba kenn gisatul kenn lu mooy pund rek jaasi rek ngay dégg tel waaye dootoo gis doomu aadama ngir lan rek ngir bëgg yonti yàlla Muhammad am dam rek ci islam bon kooku lam indi woon du caaxaan waaye léegi nag ay naq sax ak folklore rek conférence boo ba gis dafa am mbubu yu muy sol sax mbubu yu wane ne foofu conférence la wala mu defal sikkim bi wala mu defal moustache il faut daal mu def geste boo xam ne boo ko gisee mu xawlay niru arab loolu la ñuy jaay nit ñi wala nga jël koppati wala borom tubéy yu gàtt yooyu nga xam ne tawaay comme ay golo rek la ñuy mel léegi yooyu yëpp ay mbir la loolu taxul nga doo ko ku bugg a noonu yonantu lu nag dafa mel ni kuy jigéen la xam nga góor guy jigéen mooy góor jigéen xam nga lu ne dina ko def matière bu ne dina ko def comme bindewuñ la ko nga ne dinaa ci mel matière bu ne dina ci yow looloo tax ba su maay pour nekk yonent bi ci xol ngay nekkee yonent bi sa xol ak sa ruux fa ngay donee yonent yàlla Muhammad waaye nekkul jëmm jalale sa xol ak sa ruux fa ngay nekkee arab waaye nekkul jëmm ji xasa ñuul moom xanaa nga dem xeesali de waaye comme xas naa ñuul googu rek lay def waaye li yàlla sensé ci yow muy soppeeku di defaru kooku mooy ruux bi ak xol bi sëriñ si wax léegi nag kenn ci mënta defar xol xamul sax ndox mi raxas xol muy ndoxum Kawsara bari na ki jàng alxuraan ba sampa daara nga ne ko indil ma Kawsara ina axtaynaaka Kawsara jàng na ko de yàlla ne wàccal naa la Kawsara wàccal naa leen Kawsara waaye Kawsara boobu boo ko laaj toon ñi jàng alxuraan fa la ñuy xamee ne xamuñ yàlla waaye boo ko laajtee njame daaru ka waxoon ne Kawsara bala na daaru njame daaru nee na Kawsara bala na daaru képp ku ne seexal wey na ñëwal ma seexal la ku ne seexal wey na rek ñëwal ma seexal la bon kooku moo yore mbir mi jamono tey képp ku laxasu ci njame borom daaru doo laal ci yonent bi dara doo ko laal ci yonent yàlla Muhammad te ku laalul ci yonent bi dara doo laal ci yàlla dara ay pexe rek ngay def ay pexe yoo xam ne nag moom la nit ñi mën a comprendre
nga koy laqar ci mel ni rapport loo mën a def ba foog ne nii dégg nañ ko nga foog ne am nga ndam fekk amoo dara ci yàlla xam-xamu maarifa mosta déggoo mukk ak ay caaxaan ba tubaab bi ñëwee di wiri fe ñu yore maarifa dañ jël Sëriñ Tuubaa parce que li borom Tuubaa doon def ci jaam ji mënu koo wax tubaab loolu baatin la baatin kenn du ko wax tubaab ba tubaab bi jaaxlee ci la foog ne kii moo yàq jaam ñi mu yóbbu ko géej waaye tey bu ñëwaatee day xam ne kii moo doon defar jaam ñi bon baatin dañ ko dul jàng borom xel mënu koy capter ku nangu moo koy moom ku nangu rek jël ci bañ ku nangu jël ci bañ bon baatub laa ilaaha illallaah moom la góor yay rawe moom la Cheikh Rafal wax baatub laa ilaaha illallaah moo fi njëkk te moo fi mujjee bari dafay jeex lépp suuf lay mujjee baatub laa ilaaha illallaah moo fi njëkk te moo fi mujjee moo tax ku xamul maqaama Cheikh Rafal nekk goo julit dañ foog ne doori nak ak ay kurus ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad loolu du julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad mooy yàlla julli na ci yonent bi julli ci yonent bi da ngay ñëw ñu defal la ko nga julli ci yonent bi ndax yàlla dafa julli ci yonent bi yàlla ci boppam moo ki malaakam yépp julli nañ ci yonent bi ku gisul seen sappee nag nga dugg ca mënoo julli ci yonent bi sa lamiñ bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad da nga nettali waaye julli wuloo de da nga nettali ne yàlla julli na ci yonent bi waaye julli wuloo ci yonent bi julli ci yonent bi xam-xam a koy def ku amul xam-xam boobu mënoo fay julli te ñu bari ñu ngi sonal seen bopp di tàggandaamu foog ne dem nañ te demuñu te gis nga la Sëriñ Tuubaa wax de nee na bari na si daara bu sampa daaram di jàngale alxuraan di leen mottale ñuy julli di xoor di def lu baax lu nekk ñu ngi koy def bam foog ne moom la muy def noonu mu ngi ci ngeneel ci kaw jaam ñi te fekk mu ngi nelaw ci peggu dex bi demagul fen mu ngi nelaw parce que saafarul xolam ci mbañee ak rëy ak foog ne gañe na xol ci la yàlla faale lu mu nekk ci xol bu setee léppam set na waaye bu tilimee léppam fa tilim lu mu googu ba yàlla buggee yonent bi defaru ba mu yónnee Jibril mu war koy opéré dënn bi la xar dënn bi la xar moo tax sobe ci xol lay nekk lii nekk ci biir tilim la tilim mooy nekk ci biir yàlla ba mu yónnee yonent bi ñu war a dindi sobe ga ca dënn ba leen xar xol fa leen xar raxas ko xol bi set wecc waaye bu fekkoon ne biir bi lañ xar bu fekkoon ne sobe ci biir lay nekk bu boobaa de biir bi la ñuy xar waaye biir tilima fay nekk tilim nag ndoxu saayir moo koy raxas moo tax bari na koo xam ne da ngay dox nga dëggaay doxantu naan takk naa sobe loolu du sobe yow xamoo sobe bu lay takk ci xol bi lay la takkee loolu tilim la demal ci robinet bi raxas ko wala nga jege sa soxna ne alors dama am sobe bon de dagal sa yaram yi parce que sa yaram yi loolu la waaye nit ñi léegi xamatuñ baatin saayir kese la ñuy dund nañu góorgóorlu xam ne ku bugg a ànd ak yonent bi ku bugg a ànd ak yonent bi dina am kilifa ku bugg a jàll def da ngay jubóog mool yi wala jas si samia Moussa Kane nag ku bugg a jàll def da ngay jubóog mool yi wala jas si samia bon ku bugg a jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay uti kilifa di nga am kilifa te di nga ko jàpp képp koo xam ne da nga yaakaar ala ci jàkka yi doo gis yoon wi de ku yaakaar téere bi toujours ngay nafar naan gis naa ci li ma gisutoon démb bilaay alxuraan kéemaan na de waaye kéemaanam ba de yow doo ci jëriñoo comme yow ay xalaat rek nga ciy gis mënoo cee gis yàlla ay xalaat rek nga ciy gis bon kay yow perte nga bon nañu góorgóorlu baax guddi gi yonent bi juddu ñoom guddi googu de ñun man fépp ñu teew leer na ma rek yonent bi teew na fa man awma sikki ci loolu man fu ma teew rek man d'accord naa ne yonent baa nga fa teew waaw dama ko xamal sooba ba mu leer ma nag loolu tax man du ma sooy man bu ma gamoo naa bu ma siyaare naa bu ma sikkar naa lépp lu ma tudd rek fu ma taxaw rek dem na parce que ba ma koy laataa def dama defaru be ñàkk kañaan dama defaru be ñàkk lu bon dama defaru be su ma jaar fi ma war a jaar
looloo tax man li may wax damay gàggante tàggante nit ku tag dañ koy tàggante bokku ba kii gàggante mooy ki jàng téere bi am araf bu mu juum nga gàggante ko waaye kooku gàggante la sax mën naa tagg te du ko yëg xam nga feebar boo yëgul daf lay rey yóbbu la safara am na ñu bari tey nag dañ feebar te yëgul ne dañ feebar bari na docteur boo xam ne nee na day faje te fekk moo gën a feebar malade ya muy faj sëriñ sa ngay gis léegi tépp bari na ci naan damay defaree fekke defarul sax bari na koo foog ne sëriñ la foog ne day defarul fekke defaruwul sax te lii ci waxu Sëriñ Tuubaa la jóge Sëriñ Tuubaa nee na wóoru ba abdin qad ala inda uyunu naas wa huwa qulbura ay sibin wa situ intisrabil fil buldaan wa huwa kalqil di rada rahman nee na bari na koo xam ne boo ko gisee dangay foog ne xutbu la wa situ intisrabil buldaan jikkoom yépp tasaaroo na ci àddina bilaay diwa bari xam-xam bilaay diwa baax te Sëriñ Tuubaa nee na kooku ni golo di yàqee sa dugub noonu lay yàqee ruuxu jaam ñi parce que xamul fuuru ne ay xelam rek lay defaree xelam rek la nekkee di wax xel du mën a sotal mbir mi nit ñi il faut ñu dem ci yàlla il faut ñu jëm ci yàlla yàlla mooy rawu kaay wa ilallah turjul umur mbir yépp ci yàlla lay dem fépp fu waay dem te daluloo ci yàlla ci perte nga nekk boo weeroo ci alxuraan foog ne yaa ngi ci yàlla demagoo ci yàlla de yàlla ak alxuraan du benn yàlla du julli yàlla du koor yàlla dafa santaane loola borom sancee bi directeur sancee bi bokkul ak sancee bi bon bu ñu la nee demal ci directeur ñu doog laa yebal sancee nga dem rek sancee yaa ngi liggéey waaye directeur bu la pointéwul bu yomal xaamee doo feeku dara bon nañu xam yàlla mu doog ñoo yebal ci tool bi Sëriñ Tuubaa day dafa dem ci yàlla ba mu yebal koy ci yont bi mu dogaro yont bi dalaan yàlla ala muhammad yàlla moo ma tegtal muhammad waqaada li muhammad li samat muhammad tegtal ma tool bi ma di waaye képp ku demul ci yàlla ba yàlla tegtal la tool bi ndax nga bëgg a jëkkee tool bi du sotti de ba nañ leen góorgóorlu baax kenn ku nekk góorgóorlu bi am lu baax kala yàlla booleel ngeen ànd def li leen yàlla sant jàmm rek a fay am waaye jamono tey da ngay seet ku la neex nga ànd ak ki la neex ngeen di def li leen neex da ngeen di taseel lu leen naqari nag lu leen naqari ngeen di taseel de dem seet ku la neex ngeen ànd di def li leen neex lu leen naqari ngeen di dajale képp ku ànd ak ki la booleel ngeen di def li leen sant jàmm rek ngeen di dajale bon ki ñu yàlla booleel muy Cheikh Moussa du ñu sikk mukk ne mooy njàmbi borom daaru duñ ko sikk de mooy njàmbi borom daaru de te ku gis lu ñaaw ci moom ci keneen nga gisee waaye boo xamee njàmbi xam ne amul lu ñaaw de te boo xamee góor ñës ci moom di nga xam ne amul lu ñaaw bu fekkee ne moom lu ñaaw rek ngay regarde doo ko gis ci njàmbi mën nga koo gis nag ci lagara yi dem parce que waxoon nañu man ñi mën na ndal ñooñu xam ne li ma def ci moom waxuma keneen ku tase keneen nag yooyu moom mën naa demee neneen waaye ñi ma defar amul sikk de bon ñi njàmme gërëm ba pare yow nga gis seen sikk yow sikk ba ci yow la nekk nit ñu baax ñi moom képp ku ñu xas a gërëm boo yeboo nangul gërëm loolu waaye nit ñu baax yi gërëm nit nga koy sikkal sikk ba ci yow lay nekk te képp ku bugg sa bëgg-bëgg nga bëgg-bëgg-bëggam koo bañ bëgg-bëggam nag mu bay sa bëgg-bëgg képp ku bëgg lu yàlla bëgg la nga bëgg waaye képp ku yàlla bëgg nga bañ lam bëgg yow itam loo bëgg yàlla bañ lool te yàlla xas naa bëgg ñam gërëm bon foofu la yoonu yàlla di jaar yoonu yàlla looloo tax ba amul tirise jub rek maa nga bàyyi waaw jàppal maa nga bàyyi rek boo bàyyee ne yàqu parce que Cheikh Moussa nee na li ma leen nadal ku woon gannaaw fépp foo dem safara rek te li ma leen nadal ku ko wëccu loo lekkati rek su may dett lay doon bon leer bu ñu njame jox leer la boo xamante ne leer bu jëriñ doomu aadama yi la leer la boo xamante ne leer la boo xam ne moo ne na fu nekk leer la boo xam ne jigéen ñu ko topp incha allah baax rek ngay def te incha allah di nga baax bay baax leer la boo xam ne góor bu ko topp
da ngay baax rek di baaxal nit képp ku ko topp da ngay baax rek di baaxal parce que mooy njëriñ doomu adama te mooy ngeneelu doomu adama moo tax ñu ne gën ci mbindeef mu nga Medina gën ci mbindeef mu nga Medina waaye moom ci góor mu nga Tuuba waaye gën ci góor mu ngi Daaru gën ci góor ñi mu ngi Daaru de waaw waaye gën ci mbindeef nag mu nga Medina